ba noppi fil ardi la wax moo tax ba mu nekkee aljanna moo war a wattu wallaahi dafa yàkkamti moo tax xitaabul mugaayaba ci la ñuy jaare xilaafam parce que xilaafa insaniya zaatiya la moo tax bi échec yi tegloo nag yàlla indi beneen académie boo xam ni moo nekk xilaafa insaniya sifatiya ok kenn du ko aj ci jëmmu nit ki ci li mu def rek lañ koy aj ci résultat am boobu nag xitaabul muwaajaha la ci def bokk nag xitaabul mughayaba yaa Daawud c'est le deuxième élève inna ja'alnaaka xalifatan fi l-ard fahkum bayna annaasi bilhaqq wala tattabi' ahwaa'ahum moo tax gis nga c'est compliqué wala tattabi' ahwaa'ahum te sara tayfu man ahwa wax la rañaan yi kenn xamul nu ñu toll lu nekk ak rañaanam sara tayfu man ahwa fa arraqani wal hubbukum ya'tarid al-ladati bil alami من أهوى كان لقلبي أهواء مفرقة فاستجمعت مدرأت كالعين أهواء قال المرء نعم أوكي ليس ما فايدة أوكي نعم يا ما يخستي ديو ما تي يا لائمي في الهوى العذري معذرة هذا نك ريبونس بسوكو نيو نعم اوكي ماتي سرى طيف من اهوى فأرقني اسمي يالا كيغا صوب باي بeuga dof ta xamoko gisoko yàlla bàyyi la ba benn bis mu jël jëmmu kooka mu rañaan guddi ca suura ba ñëw fekk la fi nga tëdd mu ñëw ci sa kanam ni la maa ngi fekk mosoo ko woon gis pour ñu defal la fa arraqani ndax boobu fekk na cofeel bi ma bëgg a rey wal xubbu kam yaatari di laddaati bil alami كم مسلم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سر البدر في داج من الظلم داج من الدجى قال لولو وتعجز lu borom fuqaha yeeg borom luxaat yi firi rek borom xaqiqa yi firi dañ ko gis nga rañaan googu xam-xam bi rañaane min al masjid al haram al ghaybi ila al masjid al aqsa al bashari mooy wal fajri ji waaw wa layalin ashr waaw wa shaf'i wal watr wal layli ida yasri bokkul ak bi ko borom fuqaha yi firi borom xaqiqa yi seen bos waaw wal layli ida yasri waaw ci ba xam-xam bay gont dafa gont waaw dëpp guddi gi rek ni yeneen ci bi rombe woon aadamaak bi aadamin marra isa yusufin wa xanuuxin ma Haaruna Muusa wala bi rahimi moo tax ñu laaj lu tax yonent bi yàlla jëlewu ko Makka rek mu yéeg lu mu wuteeg Masjid al Aqsa
lu tax jógewul Màkka rek yéeg ci kaw mais min al masjid al harami ila al masjid al aqsa lu tax parce que boobu dañ ko doon jox décoration légion d'honneur bi waaw jeex na mu nekk al imam al awwal wal muqaddam al akbar moo tax diw muqaddam la ñu di ko woyafal xamuñu lu xew parce que ci titre yi ñu jox yonent bi la bokk wa taqaddamta loolu la firi li salaati fa sallam waaw boobu mooy muqaddam bi kulluhum muqtadin wa anta al imaamu nag mooy imaama bi waaw mooy diplôme bi waaw ba tax na dañ ko bëggoon wan ay collaborateur am parce que day travailler ak ñoom ku defe ni yonent yi jóg nañ fi xamoo lu xew day travailler ak ñoom jamono bu ne ak ki muy invité mu ñëw ci seen séance ñu wax waaw moom ngeen dégg góor gi di leen ko nettali ca waxinam ba waaw seen xadara boobu ñu daan daje te mu ni tëj nañ ko léegi waaw te boo ñëwee ci buntu ba ñu bind ci inna fatahna laka fathan mubina ci buntu ba waaw loolooy tax kon Daoud comme cycle secondaire bi moom lañu ko sédde mu war a jël alxilaafatu l insaniyatu sifatiya loolu tax yàlla wax ak moom directement ci façon bu mu waxul ak Adam ndax day bañ échec yi répété wu moo tax mu ne ko yaa Daawud inna jaalnaaka xalifatan fi l ard faxkum bayna annaasi bilxaq wala tattabi ahwaahum waaw bu la seen opinion influencé waaw waaye fekk na moom ma ngay séenu affaire bi ci opinion te fekk na comme aadama ci almatuum ci lañ ko defee parcours am pour natt ko ci moom ci almankoor c'est très important yàlla mooy seetlu yu mel noonu mu xëy am juróom-ñeent fukki jabar ak juróom-ñeent ni yàlla nag foog ma am téeméer mu mat benn yoon sonal ci yàlla ni ko foog ma am téeméer bi yàlla ni ko bu mat téeméer bi maanaam bu war a ëpp téeméer bi mënuloo ko am mu sonal ci yàlla nag ni ko foog ma am téeméer bi yàlla bëgg ko testé moom itam yónnee ko malak ya mu ko yónnee id yaxkumaani fi lxarb waaw mook Suleymaan waaw id nafashat fii ganamu lxaq qawm wa kunna li xukmihim shahidin waaw fekk na dañ ko jaarale foofu yàlla nammu ci soxna bi muy seet ndax gi Iblis ndax Aadam ci wan ko ni ko sajaratul xuld wa mulkin la yabla moom lañ ko bëggoon naxi te mooy biñ ko joxee al asmaul xusna te muy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent te mu ni yàlla foog ma am bu téeméer bi al ismul azam te yàlla di ko wan ni ko prématuré ngeen pour loolu
moo tax nag mu jaarale ko ci wut gi mu doon wut téeméeree lu soxna bi mu indi test ba inna hada axi lahu 99 naaja wali naajatun waxida fa qala akfilni wa azzani fi lxitaab qala laqad zalamaka bi suali naajatika ila niaaji Suleymaan ni ko daanu nga di loo tax fa xam naa Suleymaan waaw ni ko bàyyi daanu nga mu ni ko ci lan mu ni ko yow yàlla tontul nga sa bopp yaa ngi sonal yàlla bopp ba te di ko laaj téeméeree lu tur bi mu ni la mënul nekk nga sonal ko léegi tontu na la inna hada axi lahu 99 naaja fa zanna Daawudu naka annama fatannaahu mu soog a fàttaliku ni ko yàlla def ko doon seetlu loolu tax fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa anaab wallaay ndeysaan waaw yëg ni juum nga ne dama juum daf lay yokk waaye du la wàññi